sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ji rafet lay njëkk a teg ci balance yawmal qiyaama gannaaw moom la ñuy njëkk a teg ci balance te nee na moo gën a diis ci lu ñuy peese ëllëg. moo tax jikko ji rafet teggin ci la tàmbalee ngeen lii jàngee nahjul mu tudd leen ko ci téere bi nahju qadaa al xaaj da ngeen gis na teggin rek la ci sëriñ bi di jàngale. xam leen na ci bopp bi lépp lu ñu dugg te àndul ak teggin du ca jëriñu. borom mi teggin ku jege yàlla la, ku jege yonant bi la, ku jege àjjana la, ku sori safara la. ku amul teggin lépp lu mu dugg yàlla du barkeel loola, te ki nga xam ne amul teggin ku sori yàlla la, ku jege safara la, ku sori àjjana la. kon fi naa ne teggin mooy li gën a rëy. sëñ bi nag daf koo jàngale façon mu jàngaleen wu nekk. ñi mu ko doon jàngale mu topp leen di leen sàmm di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir ak bitti wala déet. saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi màgg na. ndax yara ci jiitu ak teggin ci alxuluqul xasan ji ma waxoon mu di jikko ju rafet. li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon nga yéene ko li nga yéene sa bopp. ku la tooñ boo mënee jéggal nga jéggal ko lu diis la ci ëllëg bu ñuy peese yiw yi. ku la wan gannaaw nga jéem a jox ko moom jox ko mbokk bu dee jullit. ku la xañ nga jéem koo may nekk di ko bari njëriñ ci ñi la wër. ndax ki bari njëriñ doonte yéefar la it suñu borom du ko lakk mukk. kon loolu am solo la. bokk na kon ci melooy xol yu rafet yooyu nit war a melowoo béréb bi nga nekk ak li la wër, ñi ngay jëflante, ñi ngay dajeel, ñi nga dëkkal.